ak si leen si YouTube channel bi dégg ngeen picc yi sab maa ngi toog suma hëttu wàllaa bi fii ci gannaaw laa toogati fii toog Frank laay wam jak dee leen génn ci necco mooy àdduna si ni ko yàlla bindee natural àdduna mooy necco si hàngale àdduna fa baax si yaram waaye àdduna bu gën a baax mooy àdduna boo xam ne natural la comme ça nga ne si garab yi nii ne si àdduna si foo xam ne nii xamut benn xamut daal ay yeneen yi nga xam ne ñun doomu adama njaay ñoo ko def si àdduna dafa xam yi nga xam ne yàlla moo ko def si àdduna si loolu mooy necco mooy ay garab yeeg géej geeg asamaan seeg suuf seeg yi nga xam ne daal rab yeeg ñun nit ñi sax necco la yi nga xam ne daal yàlla noonu la indee àdduna defaree àdduna wi loolu mooy necco dee leen génn si necco su ngeen di génn dem dox su ngeen xamee place boo xam ne su ngeen fa génnee ay garab yeeg yooyu ñoo fa ne loolu baax na trop si jëmmi doomu aadama fa baax si sa wér gu yaram baax si sa xel mi baax si lu ne te fa lay def nga happy and relax saka soo melee ni man picc fa man neex su ma déggee picc yi woy may kontaan surtout booy xoor soo génnee tëdd lal sa basang gi si gannaaw si sa hëtt bi nii tëdd si naaj bi nii boo neexee bitim réew fi fa nga fa sedd Scotland gi ma ne naaj yi boo ci génnee ba lal sa hëtt walla bi tëdd fay mel ni Afrique nga ne fay neex bu naaj bi tàngee ba ëpp doo ko man waaye bu tàngee tàng bu xem rek ngay dikk tëdd si naaj bi man ma ko bañ ba indi xaalis sama ngegenaay mu ngi ni le waaw nga tëdd di déglu picc yi ñuy woy fa baax boo leen di déglu fay génnee sa stress bi yëpp man picc yi woy niñ ma neexee bu picc yi sab picc muy sab fay mel ni xàjjana fii nag ñu bëree picc façon ngi picc mu di bu jënne ngay dégg façon ngi sabin mu di bu jënne fay neex a bugg a dee ci loolu laa ne fi mu ne di enjoy ne ni di relax rek ak a gëm yàlla ak a sant yàlla def naa vidéo bi mu ngi noonu ngeen seetaan ko enjoy ko and yeah dinaa leen gis beneen yoon incha allah bu leen fàttee like vidéo yi and yeah dinaa leen gis beneen yoon enjoy leen ko bye asalaamu aleykum jàmm ngeenam alhamdulillah tey nag maa dikk pour ñu waxtaan ci suma YouTube channel bu xees bile tudd Amie Wolof jërë ngeen jëf yéen ñi ciy subscribe ak yéen ñi nga xam ne na ngi war a ñëw xam na kenn ko subscribe bagum nag jërëjëf ci suma subscribe bu njëkk bile jërëjëf yal na la yàlla may li nga bëgg ci àddina yëpp yéen ñiy dikk di ci subscribe yéen ñi dañu xeex ñi koy hibbi yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal li ngeen bëgg ci àddina yal na leen ko yàlla may li ngeen di dàq yal na leen sori mbooleem koo xam ne mu ngi dikk di ci subscribe rek maa ngi leen di ñaanal li ngeen bëgg ci àddina yal na leen ko yàlla may li ngeen di dàq yal na leen sori jërë ngeen jëf man channel bi ma ko hubbi ndax maa bëgg di ci wax wolof ndax suma channel bële ma cay wax wolof di ca wax soose di ca wax hàngale di jaxase yëpp rek fi mu ne nag maa bëgg a def channel bi wolof su ma bëggee xaw a hàngale ma dem fële su fekkee ne it suma soose yi may seetaan bëgg nañ ma def channel ab soose danaa def channel ab soose ba it waaw su ko defee su fekkee def naa ab vidéo soose ma dugal ko foofu beneen channel bu njëkk ba ma di ko def hàngale rek moo tax ma hibbi channel bi le xaq si leen jërë ngeen jëf tey nag maa bëggoon ñu waxtaan rek waxtaanu àdduna moo tax ma dikk toog ci xëttu wàllaa bi fii ci gannaaw suma gannaaw néeg fi may toog noonu fi laa toog si lu ngeen ne na mbaa defu leen dara jël bi de ma koy use ndax bi may ñëw buntu bi ma hibbi noonu bunti gannaaw bi ma hibbi noonu ma ne maa bëgg a fàttali suñ boppit ne feebar bi de duwut ne fa demagum de waaye fa mel ni niñ ko daan waxeatuñ ko noonu ñun bu mu tax ñu fàtte ne feebar bi ba tey demagut waaye feebar bi jarul ñu di ko ragal torom ndax feebar bi duwut ne kum dal rek nga dee man dal na ma foog naa ñaari yoon la ma dal ne bu mu njëkk ba ma dal fañ ko seetutoon moo tax waaye ba tey gëm naa ne loolu feebar bi la ndax suma nokk gi fa doon fatt ak jos yi nga xam ne moom lay wax ne ko xam feebar bi moom lay xam yëpp gannaaw sëqët mi nag bi ma ko xamaatee nii bañ seet ma boobu moom fañ ko test si lañ ma wax ne ma sëqët mi xam naa ko xaw ma feebar bi xam naa ko
waaw te booba it métti woon na waaye yàlla dimbale ne ma ba ma rëcc si loolu yàggul sax de 2 weer ak lu teg rek lay war a doon maa bëgg a wax ne kuy génn na nga ba tey jënd jël yi la di ko use soo demee barab sooy dem barab na nga yóbbu xaale sa jël yi sooy laal ay bunti oto laal ay bunti néeg aka di laal ay bunt daal aka def yi aka laal joxanteeg nit ñi loxo na nga use jël bi di ko fomp te bul ne di ngëpp ay mango ka ngëpp ay dara di ko lekk te raxasoo sa loxo yi waaw loo xam nga baaxut ci yaram bu duutoon ak feebar bi it ñun nag fañ miin lu ñu neex lekk te duñ raxasu ñun doomu aadama njaay te raxasu fa baax si yaram docteur yi sax fañ koy wax booy lekk dara ngay raxasu fay baax si yaram ndax feebar yu bari du dugg sa yaram wi waaw kon nag feebar bii bu dikkee it mu ngi ñuy jàngal ne fañ war de raxasuñ loxo yi ku dem barab ba ñëw na nga raxas sa loxo yi sa doom yi buñ demee barab ba ñëw ba tey fàttali leen ne ñu raxas seen loxo yi waaw man loolu ma koo yàgg a def balaa feebar bi sax sama doom yi bu ñuy wàcc iskure fa ñuy dem sa wana war raxas seen loxo yëpp loolu rek laa bëggoon a wax ci mbiri feebar bi waaye di wax ne it xam na ñoo xam ne feebar bi fa tax ñu jaaxle ba seen àdduna yàqu di xalaat ne àddina si du mos a mel ni meloon di xalaat ne àddina si feebar bi la fuñ jëm xalaat bu bëri day fay yàqal doomu aadama njaay àdduna man de xam naa ci dara aka di wax ne ñun àdduna si ñun doomu aadama njaay yàlla fay def ne ñun fa ñuy bugg a defar àdduna si bugg a defar nit ñi ba mu ëpp fay tax ba bu dara xewee ñu jaaxle di xalaat dara bi fu mu jëm fu ñuy mujj ak lii waaye nañ leen xam ne àddina si ñun moomuñ ko ki nga xam ne moo defar àddina si te defar ñu xam na ni mu buggee àddunaam si xam na àddunaam si ni muy doxee ñun nag suñ waxee ne fa ñu jël àddina si tegoo ko rangu taxaw ne lu ne fañ koy ne di xalaat guddi di ko xalaat bëccëg aka lu ne ñu di ko def fa ñuy sonn rek de man de lii suma ko teeloon a xamee nii konoon xam ne yeneen coono yoo xam ne dund naa ko si àddina xat yi duma ko dund duut yenn coono yëpp yi nag ba tey sant naa ci yàlla waaye jos fa xam nu ma daan xalaatee àdduna noo xam ne ki nga àdduna xam na nu yenn xalaat yoo koy xalaatee fay tax nga def lu bon loo warta def wax lu bon loo warta wax def dem foo warta dem xalaat bu bon boo warta xalaatit nañ leen xam ne feebar bii li ko fi indi muy àdduna muy suñ borom lum ci manti do dana ko génnee mbala bu ko génnee wutit dana xam nu muy doxalee dana find a way dana xam wut yoonam mu muy doxalee daal ba ñun ñu mën a continuer àddina si ba tey te nañ xam ne àddina si it bu waxtum jotee pour mu jeex fay jeex feebar bi bu ñëwutoon it bu ci xam business boo xam ne feebar bi fa tax doxatut mbala jos nga jaaxle ci àddina si ni ko feebar bi def ba tax ngay xalaat ba yow doo mën a tee doo nit ndax feebar bi day mbiram dana dakk gisoo ni ko nit ñi di fàttee fi mu ne feebar bi bu demut it nit ñi fañ koy fàtte te dooleem gi du xamati doole pengu bi génnee ni nag man pengu bi ñemewuma ko te bugguma koo jël koo xam ne ñeme nga ko te mën nga koo jël nga jël ko lu dul yàlla neen la waaye de man ñemewuma ko te bugguma koo jël duma wax kenn jël ko bu ko jël kenn ku ne loo def yaa sa bopp la yaa moom sa magam bopp nga waaye maa bëgg rek pour wax ne nañ leen xam ne àddina si ñun moomuñ ko te mënuñ koo xa gàddu ndax àddina léegoo léegi ñun fañ ko jël gàddu ko ba duñ nelaw xalaat yu bari baaxut lu ñu daal nañ ko sëpp yàlla sëpp ko borom àddina sëpp ko ki ñu bind te xam ne dana wecceeku àddina tey lu métti fay wecce yenn yi nag dana yàgg bala moo wecc fay yàgg ba nga gëma di yàlla waaye jàppal fi nga jàpp rek bu ko ba lu mu yàgg dana wecceeku lépp luy wut lu baax ci àdduna fii te nga gore te gëm ko te gëm sa bopp te yàkkamti ko ñaare lu ci bëri nga koy xam waaye boo nee di jaaxle fay tax nga dugg ci loo war a dugg xalaat yu bëri ak jaaxle bu bëri fay joxe feebar machine yaram bi faj doomu aadama njaay boo feebaree tudd immune système xalaat yu bëri yi fa koy feebaral bam ràgg ba ne losox néew ma ci caaxaan de lii docteur yee ko wax léegi yow su feebar ñëwee yàlla traité ko du la mën a dimbale faj feebar ba
ndax fay fekk xalaat nga ba sonal ko ba yàq ko. kon nag machine yaram boobu tudd immune système nañ leen xam ne fañ ko soxla mu di ñu dimbale buñ feebaree. kon nag xalaat bu bari baaxul. nañ jàpp si yàlla rek te baxaa dina si ni mel rek te dund. waaw ku ci yàqule xalal it gëmal yàlla rek te baxaa dina si ni mel te dund te lijjanti xaat te gëm yàlla dana ñëwaat. su dee sa wërsëg la dana ñëwaat. àdduna sa xalal du koy kontaan loo. xam naa àdduna ñoo xam ne ñu ngi am xalal te fa ñuy xaru dee fàtte wëcc seen xalal jëm bala ñu ne ci naqar woo xam ne boo ko yëgul. nga gis koo xam ne xamul dara mu nga toog sa ron mango ya xam jàmm fiix déggal picc yi ni ñuy sabee rek fi mu ne ci gannaaw fi ma toog nii. xam naa ne tubaab yaa ngi ci seen palanteer yi ku den di ma yëndu buñ ma yëndoo ñoo ko yëg. may toog suma hëtt wàllaa bi fii di def suma vidéo wala ma toog fi di waxtaan man kenn suma gune wala man kenn ma toog fi ne teewu tëdd ci naaj wi. naaj fa baax ci yaram dee leen tëdd ci naaj wi fa baax ci yaram mbala bu ngeen mënee génn dox ci naaj wi ngeen di ko def. waaye daal buggoon a wax ne rek jërë ngeen jëf ci yéen ñi dikk ci YouTube channel bu xees bi le danaa fi bugg di def waxtaan yu neex yu baax ndax man mii xalaati àdduna ak naqadi àdduna bi nga xam ne depuis bu ma duxee gune la ma dal ndi li ñu ma mayewoon bi ma duxee gune fa tax ni ma doon xalaatee ci àdduna ak ni ma doon jëlee àdduna mu xaw a rof métti ci man. moo tax may bugg di waxtaan façon yi dinaa ci gën a focus fi mu ne ci fii ak yeneen yu baax si yaram yu ma xam yu ne danaa dikk wax leen ko. muy lekk la muy jëfandoo xalaat la muy lu ne surtout kuy fonk sa bopp loolu laay tëjee wax wi. wax ji li ma koy tëjee mooy danaa fi indi waxtaan yu bari yoo xam ne fa ñuy dimbale ñu toppatoo suñ bopp fonk suñ bopp toppatoo suñ bopp. ndax ñun fa ñu ne di toppatoo nit ñi ak ne di xalaat waaye du ñuy toppatoo suñ bopp. toppatoo sa bopp duur sangu rek toccar mi ko de sangu toccar mi ko diw bay melax loolu toppatoo sa bopp ci la bokk waaye loolu duu ko de. toppatoo sa bopp number one mooy nga gëm sa bopp ni la yàlla bindee nga gëm ko nangu ko fonk ko. kenn ku ne ni la yàlla bindee fa rafet ñu ñëpp buñ ñu doxee du rafet di fa ñuy sàppee. kenn ku ne ni la yàlla bindee fa baax te rafet. waaye nag soo ci xamee ci jëmmi bopp loo xam ne neexul la muy yenn yi ni ngay waxee waxin woo xam ne fa xaw a sant njaay man nga koo jéem a defar def sa bopp nit. yaa ciy jëriñu di ndax nit ñi boo leen fitnaalee di leen wax yenn yi fañ lay fitnaal yow di la ko waxaat di la ko defaat ndegam boo leen deful dara sax lañ lay fitnaal surtout boo leen di fitnaal te yow it du la neex doo xam jàmm nga ne ci xare mi rek xarem ngelaw mii ku ko baxuti doo xam jàmm de. fi mu ne ni ñuy def mooy jàpp si yàlla rek bàyyi ñuy def yëpp def suñ bopp nit. waaw gëm yàlla it ballu ñu lu ñu dal lu ne ñu gëma di yàlla nañ gëm yàlla lekk liñ war a lekk naan liñ war a naan. danaa def vidéo lekk yu baax yoo xam ne fay may wér gi yaram. xalaat bu bari fay feebaral nit. waaw nañ leen ko ba jàpp si yàlla rek te xam ne yu si bari yu ñuy xalaat ne suñ suba noonu la war a mel duy mel noonu. fii màggat moo fi taaj tey laaj ko lu mu daan xalaat ba mu duxee gune wala bi mu duxee njigir xaladoo gune xaladoo mag di njigir ni daal la tudd góori njigir fa xam jigéen nag xama nuñ koy wooyee mooy koo xam ne fa toll si digg dooleem ni wala toll si digg àddunaam wala toll suma xat yi nii waaye màggatagut te duhut gune. yu ci bëri li ngay xalaat ne sa àdduna noonu lay mel wala noonu nga bëgg mu mel yow bi nga duxee gune li ngay xalaat bi nga duxee ndaw wala boo duxee suma xat nii sax ba tey li ngay xalaat ne yow sa àdduna noonu lay mel so bala ngaa màggat duy mel noonu lu ci bëri. kon nag jaru xalaat bu bëri yu ci bëri fay fekkee ne yow ngaa foog ne benn ngay xam dangay xam fukk yenn yi nga xam juróom yenn yi benn boobu sax xëñ ne doo ko xam nga xam genn wàll waaye li ci xam solo mooy na nga xam jàmm ji nañ leen koy ñaan. jàmm wét gu yaram jàmm dal jàmm xalaat yu bari nga wàññi ko soo tëddee mën a nelaw sa xol bi mën a fiix nga mën a wax ak nit kaf ree mën a doon nit ko xam happiness mën a wone mbugéel mën a wone dal jàmm dal waaye ku bugg jàmmit doo mën a wax ne yow àddina si yëpp nga koy régler wala nga di ko xalaat. ku koy def xamoo ne yow buggoo jàmm ndax àddina si mënoo koo régler sa doom yi nga jur sax mënoo leen a régler bañ na cocc fañ lay bañ rek waaye duñ ko def fañ xam seen àdduna bopp that's the reality
ñoo war a jàngal àdduna seen bopp def seen bopp nit yow ngay yar rek ba leen waaye boo leen di forcer yenn yi ak di dóor yenn yi ak def yu soxot yenn yi fañ leen bañ wala fa leen di yàqal seen àdduna nga koy jut ba pare yar ko mu mag nekk ko soxot fekk noonu nga ko def su boobaa du xam jàmm ndax soxotaane ku koy def jikkoy soxot ku ko xamee doo xam jàmm ndax nit ñi ngay soxote it fañ lay soxote mbala seen xàq dal la waaw kon nag nañ leen xam ne àdduna si ñun fañ war a dal rek te xamee àdduna si dund ko def lu baax wax lu baax xéene nit ñi lu baax lu nga xéene sa bopp nga xéene ko ku ne koo xam ne mënoo xam ak moom jàmm wala mënoo understandanteeg moom nga di ko seetaan waaye bu ko xéene xay waaw te wàññi xalaat yi rek te xam ne suba xamoo luy xew lépp loo xalaat ne mooy xew suba lu ci bëri du loolu mooy xew mukk la àddina duy xewee noonu yow togg sax nga koy tey ne nga koy togg nga buy sottee nu yenn yu ci bëri sax nu nga ko palaanee duy sottee noonu waxuma la ak leneen waaye nag li ci am solo rek mooy lu ci mënti ñëw rek nañu fekk ci jàmm ak dal ñu xam ko ci fekkee ko dund ko ci jàmm ak dal waaw lu tuuti luñ xam ñu doyloo ko jàpp ci yàlla loolu rek laa bëggoon a wax tey pour encourage sama bopp ak encourage ku bëgg a encourage boppam ne nit ñi xam ne ñoo xam ne ngay wax ba dee mënoo leen a encourage mënoo leen a gëm loo àdduna jox leen gëm mi xalaat yu négatif ak suur àdduna ba nga xam ne loo wax rek ñu teg ca leneen ne la waaw nangam nag mu lii nag kon nii nañ leen ba yëpp rek te jàpp si yàlla ndax àdduna fii loo seet rek xam na leneen loo ca war a wax kon nag nañ ba yëpp rek raxasu rek toog jàpp si yàlla waaw waxuma ne bul wax ci mbiri àdduna de ne maa ngi nii di wax ci mbiri àdduna waaye xam nga li may wax nii jërë ngeen jëf xaaral ma ba leen ba beneen yoon incha allah bëgguma vidéo bi gudd soo danaa fi def beneen vidéo su fekkee like ngeen vidéo bi ngeen like ko su dee bëgg ngeen ma def yeneen waxtaan yu mel nii waxtaane àdduna xam naa si yu bëree yu dul jeex xam ngeen sama waxtaan yi xëpp ak lakk yu ma war a waxtaanee fi ne channel bi sant naa yàlla ne ubbi naa ko ma di ci mën a wax xolof du ma ne di jaaxle di xalaat ne keneen ku déggul xolof dana ko seetaan ku ko seetaan yow la ne waaye channel bi pour xolof la waaw jërë ngeen jëf ci yéen ñi koy subscribe dinaa leen gis beneen yoon ngeen xeen di jàmm fanaan jàmm xëy ak jàmm ku xëy santal yàlla ku xendu ba jant sa santal yàlla kuy tëddi santal yàlla te xam ne xam ne ñu ko fekkeewul sant yàlla gi ak gëm suñu àdduna te xam ne fañ sant yàlla ba tax ñuy nokki boo déggee ngay jàmbatu ngay nokki ndax xam ne ñu dul nokki ku ko def rek ku ko def di ko def saa yu ne danga ba sa xalaati àdduna yëpp dana jeex sax àdduna dana wecceeku ku sa xalaatu àdduna wàññeeku nag sa àdduna fay wecceeku ndax ngay gën a xam wërsëg gën a xam jàmm gën a xam xarit yu baax gën a xam mbëggeel gu baax gën a xam lu ne lu baax ndax ngay nekk ku happy ku genuine xalaat yu bari rek moo waral naqadi deret geeg mbon gi mbëggeel sax mënuñ koo wone fa daw yaram yal nañu yàlla saafara waaye yal nañ paree faj suñ boppit yàlla baax na dana baax dana gën a baax incha allah ba beneen yoon incha allah bye ngeen xeen du jàmm